dënn luy jàngoro dënn ak lu aju ci dënn wa yashfi sudura qawmin muminin dana ko saafara lépp lu nga xam ni membre inférieur la boo ca feebare wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin moo koy saafara lépp luy jàngoro wax wala lu jëm ci nopp wala yooyu qul jaatkum maw'idatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur moo koy saafara lépp lu nga xam ne jàngoroy biir la estomac ak ya ci aju yépp yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas moo koy saafara bu dee feebar boo xam ne nag xamuloo lan la mu ngi métti mais xamuloo lan la wa ida maridtu fa huwa yashfini moo koy jàngoro luy jàngoroy bët ak wàllu gis fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid juróom-ñaari aaya yi ak juróom-ñaari aaya yi fatiha ñooy ànd moo tax bu la fajul leneen du la faj am na ndigal bu ma leen ko dul woon jox ndigal du ma ko jàng man du ma yor dara di ko denc moo tax mësuma di jublu ci dara di yor kurus sama xol lay wóoloog sama borom rek moo tax boobu baax na ku ci yor soxna te bëgg soxna ba ànd ak yow ci teraanga ànd ak yow ci yiw ànd ak yow ci muñ te du la yàqal bu fekkee ni yàlla nangul na la fexeel ba am sër bu weex ci moom bu mu moom mu weex tàll te amul gàkk-gàkk mu jox la ko nga toog ci jàng suuratu yaasin barkeeloo ko ci yonent bi def ko sa digganteeg moom muy hadiya bu ndaw sa raxul seytaane seen diggante yàlla mën na ko rataxal abada sër ba da nga ko koy jox mu denc ko ci biir armoire am dootu ko woddoo nag da koy garder bu sa soxna tolloo ci diggante jëm ci war a mucc nga jàngal ko fa lamma taghashaha hamalat hamlan khafifan fa marrat bihi فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين جانغال كو بابا ولكم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وفنغيام باخنا ci jigen ju tollu ci mëtu bu ko yàlla narale yiw waaye loo ciy jàngit xamal ni yàllay def yow defoo ma wax leen ko léegi nag loo cay def nag yàllaay def waaye defuloo ma wax la ko bu ko nammee fa xayrun bu ko nammul nga xam ne nammu ko yoonaa yooyu mënees na cay jàppandi bu ko defee bu dee yu mel ni ay genre lu mel ni cancer ay cancer da ngay jël lu mel ni suuratu Mariam wala koo xobu papaya ak reenu papayo wala ndee boole yàlla mën naa def sutura dañ koy bind di ko naan bu fekkee ni sida la nag nga jëlaat suuratu Mariam ak kàdd garabu gàdd yi nga jël ca reen ya jël ca xànc ya jël ca dég ya yooyu yëpp mag ñi danañ koy faral di def ndeysaan bu ko yàlla nammee parce que almachiatul kubra moo am ak almachiatu sugra liman shaa minkum an yastaqim waaye nag wa ma tashauna illa an yasha allah 88 le 628 10 95 88 628 10 95 ndeysaan Safina FM allo salaamaaleykum waaleykum salaam maam Cheikh labbayk ñu ngi siyaare yal na yàlla nangu di kontaan rek ci émission bi barakallah fàttali ma tur bi animation bi neex na trop macha allah barakallah sang bi Ibrahima Ndaw Xalilullah Ibrahim ndeysaan siyaar nañ de yal na yàlla nangu Cheikh Ibrahima yaa ngi si jàmm baax maa ngi gërëm yàlla bu baax wallahi déemu soxna Astu man dama ko yéex a xàmmee amee Mouhamed Sis laa ko laaj ndeysaan mu wax ma ko ma ne ndeysaan xaaral beneen yoon incha allah ma siyaar ko yal na yàlla mottali mais maam Cheikh soo boobu noonu doo ma ci jàppale ma am ko li sang bi génn léegi nii waaw jaaral kër ga waaw incha allah incha allah man naa du ma mën a takk yëpp quoi mais bu ma amee son bi dina baax su ma wàccee léegi maa nga kër ga incha allah waaw d'accord aywa shukran mais maam Cheikh di la ñaanal rek mucc la yàlla nañ ko bokk incha allah waaw di la ñaanal yokkute rek ci kaw ci kanam wallaay dégg la incha allah di siyaare suñu waa section yëpp ma bañ a lim quoi wallaay ndeysaan waaw di kontaan ci ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak yàlla na ko yàlla nangu incha allah Ibrahima rawatina suñu kilifa yàlla yokk ko allahumma amin sàmm ko saahiran wa baatin amin ya rabbal alamin incha allah aywa barakallah yal na yàlla fay yow ñun itam bég nañ lool aywa barakallah shukran amin ya rabbal alamin rajo boobu nga nekk yal na yàlla yokk ko safina amin ya rabbi yal na yàlla mottali
dënn luy jàngoro dënn ak lu aju ci dënn wa yashfi sudura qawmin muminin dana ko saafara lépp lu nga xam ni membre inférieur la boo ca feebare wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin moo koy saafara lépp luy jàngoro wax wala lu jëm ci nopp wala yooyu qul jaatkum maw'idatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur moo koy saafara lépp lu nga xam ne jàngoroy biir la estomac ak ya ci aju yépp